maître Cheikh Ibra Ndiaye combat yi démarré na ñi ngi sondo rouge bi ko tuna bleu bi dem na wala arbitre atena indi wat na len ci kaw tapi bi rouge bleu donc wax na len li ngeen combat do combat bu jaar yon parce que combat bi coup de poing yi ak coup de pied dañ ko wër di dégg acca mu nekk ci départ wa nan attaqué rouge ñeñ ci 88.5 ci bal mondial acca combat yi départ na aha coach bi dem na wala gis ngeen rouge bi def na chute arbitre bi ñi nga démarrat aha gauche donne gauche songar naka acca ñu dem atta wat na nako comme ni ngeen kay déggé public baangi nono supporter yi kenn ku nekk di yoxu a bleu bi yëkëti na loxam signalé na ça veut dire que donc amna ben ci matériel bi mu tak nek du cher attaque wat nañ na arbitre joxan na ko dama demande na hala tay double shot amna aha comme ni lañ koy wax nak yeneen ci 88.5 li moy combat sanda bi nga xamne mom la ñepp xam combat sanda nak buñ ko déggé da fay am coup de poing ak coup de pied da fay am aussi timide ay chute da fay melni lutte chinoise mais lutte chinoise bi da fa am touti lum ko lum wote ak sanda bi bu don sansu la voilà chute bi heure bu daano rek 3 points amna ki fete kaw amna 3 points du moins arbitre bi attawal na joxawal na tim ok premier round bi dem na arbitre bi atena lolou moy premier round bi parce que legui au lieu de 3 minutes dañ ko def 2 minutes ñi ngi doranté gis ngeen coup de poing mangok acca wéx dor gis ngeen na combat mo nek non ñi ngi dem ok shoot amna tik su ne tik moy taxaw len tik taxaw len jume continue len combat bi gauche droite aha aha bleu ñu né bleu bi mo gagné premier round bi aha aha dénga supporter yi commencé na ñëpp ci supporter yi xamna ñu defaleen toute présentation ci arbitre parce que arbitre dafa melni ñom ñëpp ay entraîneur lañ nek ay arbitre central ci table di am nañ ci arbitre de table am nañ Moussa Allô, allô.
interdit ak point yi ñu téré yoy yépp ñi ngi kay def ni ci sen biir ting bon Allô? Allô papa? Wa papa? Ma ngi lay dégg papa, ma ngi lay dégg. Allô? Allô waaw? Yéen ñu ci wër ci 88.5. Radio bu nekk table chaabi cash cash allo allo dafa melni problème déganté bi retour bi dafa amul problème retour cash aka ñu dem 88.5 Bawal Media nek tablé ci abi yon wad demal dekk bu sel ba combattant yaangi nonu combattant yi digen la ñom ñi nga poser 52 kg aha rue sank ple bi mo gagnon par coup de poing ak chidi si ñi nga commencé wat ah coup de poing ah allo ay naka la ko dundé parce que mom mo gagné premier round bi deuxième round bi mo gagné aha gis na né sa combat jakarlol télé bi jakarlol gis nañ né sa combat bi ya ko gagné mu nek ñaari round nga gagné premier round gagné deuxième round bi naka nga préparer sa combat bi lé wolu sama bop rek ñun jigen ñep dañu wara wolu sun bop waaw ndax li mom yaaka na dundam ben yoon du ñaar dafa seené nak dem man tan mu fi wara mo fay ma fay combat bu sawa yalla wa mais combat bi metti won na man kuma deyal mom rek te yalla amu si yam sun wala ngeppuma dama fasiyene xol dal moy mak gagn ko rek lay fexé gis waaw
légui lan nga kay ñaanal ak lan nga kay souhaité pour benen yone mu gëna faako benen yone rek ñu gëna defaat lawon fo dina lawon fo ndox du baye yone way bo légui ñu faako waaw fatali ñoo tourbe ak ban club nga nek awanjay égal d'or de touba égal d'or de touba awanjay égal d'or de touba nek champion 52 kg donc awa dañ lay jaajeufal ya ñu en direct ci bawol mi kon dañ lay jaajeufal nga baye la nga dem nga noplu je ok waaw kon combat yaay nono combat jigeen ñi nak ben combat la won rek jeexna legui dañuy dem ci combat goor ñi ñi ñoy maître combat goor ñi ban poids la ben 48 la donc ñi ñoy 48 kilos yi ñu wara dem bleu bi mo wara compétir ak le plateau rouge ñom ñaa ñu wara dem ci 48 kilos yi 48 kilos nak souvent combattant yu metti la daan doon parce que dañuy oyof dañuy souple te technique bi fofu lay gëna génné ndaxte ñom lañuy préparer pour ñu mëna génn nek ay 60 kilos wala 52 kilos yi donc gis ngeen ko mi ngi nono de préparer wu di teb supporter di ko tatchu mu nek combat yo xamne da fay neex combat yi 2 rounds lay doon round bu nek 2 minutes da ngay am ko nek athlète dog de ko meuna gagne luko moy rek so taxawé ni premier round be ci ngay xalé sa lepp donc yéne ngeen non nak diñu sévour fétié EFA Daru Salam ci terrain basket bi mu nek nak première édition bo xamné maître Cheikhou Na responsable Eagle d'Or bu Touba mo am initiateur bi def ko lim ci xalaat nak moy dafa wax né xalé bu ñuy dem ci yenen compétition dañuy passal sen bop dem suñu démé suñu gagné duñ leen jox lolol ay médaille yo xamné bu ñëw dañ koy wék rek ci sen nek wala ñu wék ko ci biir salle bi légui nak mu né ah ñi ngi jégalu mu né nak légui mom da fay changer initiateur bi daf leen indi fi fiñu dëkk ci biir Touba nek ci département bu Mbacké région de Diourbel organiser leen ci ay compétition yo xamné ku gagné da nga am ben enveloppe bo xamné dañ ci mëna gis sa bop ci le fo sax mu may la joxale ben saku ci bo xamné bo demé boko yobbo ci kër ga wa kër ga da nañ xamné yow mé kat li ngay entraîner amul na leen toté ndariñ nga xamné enveloppe bi mu lay jox nak soké dañ ci mëna jënd ay jomtu gaay su féké né da ngay ouvrier nga dañ ci mëna jënd say matériel bu dé élève nga dañ ci mëna préparer ouverture yi di ñëw su féké né ku melni man nak di taxwalu magal gi di ñëw dañ ci mëna térel say jëm mo tax mu bëgga def lolu arbitre ba nga jogat duga ci moy arbitre central bi mom moy woté moy arbitre mi ngi woté seen bi moy def nak moy wonel né gauche droite rouge bleu sur le tapis lolu lay wax rouge bleu sur la tapis taxaw arbitre bu xasse ba taxaw ci kaw tab balé geste bi nak amul tul droit gesso amul tul droit raf amul tul droit def dara su combattant ñëwé par signe lay waxé ñom signe bi mi waxé ñom bu yëkëté loxoy daf lay né wo mu ñëw bu déppé loxoy daf lay wax né tourné len jakar loko table bi nuyu table yi nuyu arbitre gis nga non lay def légui mu xol lolu moy signe de sanction bi rouge tamit ñi ngay sanctionner si joy muy def moy da leen sanctionner parce que bimu leen woyé dafa am touti retard bo xamné ñom ñaa ñëpp respecté wuñu ko ci lay vérifier nak gaayé est-ce que gaayé c'est combattant mu né gaayé baxul gaayé rouge tak baxul légui mi ngi vérifier que pak plastron gaam bi baxna casque bi baxna plastron bi baxna xol na ko lepp baxna légui dak na rouge bi né nako demal outé gaay yo xamné c'est réglementaire parce que gaayé du gaay yo réglementaire li nak arbitre bi man nako ci sanctionner wat parce que heure buñ la sanctionner rek perte nga ben point su delte nak ñu sanctionner wat ko da fay pertat benen point mais arbitre bi tin man na am tolérance parce que lepp mi ngi dépendre ci mom su ñe mu sanctionner wat ko gis nga ko mi ngi vérifier wat gaayé xolaat ko KB plastron bi def nañ atay arbitre bi amna compréhension parce que sanctionner ko légui si ñu premier round bay nonu ñi ngi len acca combat yi dem na wa rouge blessa bleu yene ñu ci pour direct ci facebook bi live fo tiktok kon nak première édition a bleu bi ñu né rouge bi genn na tapé bi wo war nañ leen dugg ci bi don do tiktok shoot amna dañoo sampu yëkëti waata
arbitre bi néna rouge bi dafa tek loxo bi bleu bi dafa jog bleu bi mo daane rouge bi mais qu'est-ce qui de wad nak su fekke ne en Afrique la wala champion du Sénégal la ki nga xamné matériel bi mo tak dafa wad wala protégeant bi wad dañ ko ci sanctionner mais xamna comme affaire c'est départemental mo am yenn tolérance donc ñu sé wax leen OK combat demande rouge bleu attention maintenant gis ngeen comme ni lañ ko waxé 48 kilos amul nopul da ngay nek un combattant rek wala do nek combattant aha voilà chute amna aha né ñu sété arbitre bi signalé na combattant comme na dafa neex dafa melni aha téng arbitre atena aha ah bleu bi may ko fu mo yak nakam daf kay wonné ko ma la gëna xey signe bobu arbitre bi def moy woné né génna na tapé bu génné tapé bi nak dañ kay moy 2 points acca ñu attaqué wa demal civil combat bi rouge entre bleu bi taxan nako duggal ne len tambe ñi nga li nak ci bure la li amul japp gis ngeen bu ñu songo do am japp da ngay tek sa loxo rek baye ko tanki bi arbitre joxe wat na ko d'envoi bi rouge bi la songo demna acca waké bleu bi génné na rouge bi pousse nako mu génn mais néna fofu dara amul da ñoo ñaar légui bleu bi rouge bi joxe na ben signal arbitre le moy compte parce que mo guen sans arbitre guené ko légui dañ kay compte comptage force la légui suñ ko compte bu paré légui arbitre bi man nako moy wala mu def ko menaka règlement fils dañ kay tolérer parce que lu bare dañ kay tolérer parce que ñi bo day xol demagogne au niveau international mais le moy de fekké né au niveau international la dañ kay ci wañel ayé point donc combat yaangi non démarré wana bleu contre rouge mais dafa melni bleu bi mo gëna taxaw rouge bi mo gëna technique aussi jël nako bo bañna arbitre atté wanako parce que bu ko jappé ben 8 secondes yo xamné action amul rek arbitre bi day dadé atté acca don nako coup de poing acca ñu dem arbitre bi sédélé wana len parce que 2 minutes jeexna kon nak yene nga non de suivre combat en direct yene nga en direct ci bawol media 88.5 radio ba nek table tiabi yon xalwa jëm Touba arbitre bi wata wadna aha ñune bleu bi mo gagné premier round bi parce que mom mo gëna don athlète même boko sétane rek bo xamul da ngay xamé né bleu bi mo gëna taxaw aha combat donc ñu né open la goor ñi dañé tak casque forcément ka donc waaw aja ñi ngi non légui temps de pause bi 30 secondes la ngay noppalo sa coach wax ak yow ñu del ci wat xamna ñu daw rek set wat benen coach bi nga xamné mo nek rank ba xam lu ko coach di digal ok kon ñu dem coach mo ñu non tay coach bi lu muy digal ci bi ñu wax ko consigne ba nek première victoire bi coach bay nan légui dañuy daw setti wat rouge bi nga xamné mom dañuy ba xam la ko consigne jeexna arbitre bi mi ngi wowat combattant yi pour ñu mëna continuer seen combat waaw mais nak dafa melni bleu bi mo gëna taxaw parce que buñ ko xolé ci combat yi bleu bi dafa melni mo upp ay entraînement té mo gëna nek un combattant del so nañ arbitre bi mi ngi vérifier wat protège dans yi casque yi gis nga plastron yi gaay est-ce que matériel bi nek na au complet gis ngeen bu defé signe day def deuxième round bi day yëkëté ñaari barami acca ñu dem attaque amana gauche droite mi ngi jema balé mais jeexna aha daf ko don fausse balayage ci kanam mais dafa bañ balé bi attaqué wat na a tay momo rouge bi mo gagné balé bi def na ben chute donc balé bi rouge bi moy am 3 points acca ñu dem balé bi contre rouge bleu contre rouge su ngeen gisé nak ñom ñep ñoy tak bleu rouge ça veut dire que ñoo ñaar ñoy chente combat bleu ceinture de combat le rouge ceinture de combat acca attention coup de poing bi dem na ci bop bi mais casque bi mo tax du meuna santé dara rouge bi yëkëti wat na loxo bi signalé na amna lo xamné da fay da fa déborder ci quoi
acha ñu dem gauche droite comme ni ngeen koy sétane direct ci live bi mi ngi nono aha damna damna ambot voilà donc rouge bi da na wana parce que rouge bi dafa melni lu jéxal amul compétiteur rouge bi dafa melni lu jéxal parce que dafa melni sonna parce que bleu bi mayiko fumo yaka nakam dako accélérer rek def ko gauche droite la kirmuje suñu jappanté nak 8 secondes rek action amul arbitre da fay atté joxawat len consigne pour ñu mëna continuer sen combat non rouge bi sonna rouge bi taxawul rouge bi entraîneur gis nga taxaw na defatul ben mouvement ça veut dire que day def ni arbitre tassal combat bi wala arbitre atana len arbitre atana len non sonna bleu bi amul compte mën nañ wax ni le bleu bi mo gagné premier round bi mo gagné deuxième round bi donc mala ñepp xam nañ né bleu bi mo gagné mais dafa melni ñu tak plastron bleu yi ñoy gëna taxaw aha acha ñu dem compétiteur parce que dafa melni ñom ñoo taxaw ñom ñoo gagné légui ñu gis né sa way dafa melni combattant bi dang ko upp doole wala dang ko dakk combat lan mo waral nga presser ko premier round ak deuxième round xana ma liguey rek ma liguey sama ko sama liguey ko sama liguey rek dafa melni liguey yol parce que gis na la ci deuxième round bi dang ko presser ba mu melni lo perte connaissance dama liguey rek man ma liguey mom ci numa tirser entraînement sama ko sama dama xéral lo xamné bu ko may ma xalat dang ko attaque lolé problème dama ko dañu bu ko may alak dañuy bëri bu koy pat nga sëss ko nga marqué place do donc dank mayoko mu xalaat mayoko mu def dara nga ñoo nga accélérer ko yow ban club la ak kan moy sa coach man égal de Touba égal sec mo sama ko soir dama melni ñaari comité yépp égal de Touba moko gagné ci même coach bi donc kon coach dafa melni dañu rawanté wala def dara mais combat yi dafa melni lu yombon ci yow parce que combat bi yomuna lol ci parce que ning ko gagné mom jaaxal na nit ñi boy dama yagate ko rek motax mo dama ñew way wu joxali ma yor yep lima daan liggéey ay comité bari mo jël la ñew jël yakal ko no dama yagate ko motax da fla yagate ko nga bokko won ne ko duma sa morom ci entraînement donc yow wajal nga ko bien mom mu de ko wajal waaw bax sax billahi legi fatali ñoo club bi ak sa tour egal do Touba Baysal Ndiaye jerejef Baysal Ndiaye koku mo jaraté champion bi moy Aigle d'Or Touba suñu gisé combat comme nim ko waxé boy bi daf ko don tekkou nan ko mala man mu ñew nak won ko neko nak man duma sa morom mala upp entraînement sama coach mo mon sa coach mais lepp rek dañ kay def ci fair play ak discipline ñu demal ci deuxième combat bi toujours ñing ci 48 kilos yi dañ kay defa wat timit dafa melni tigre noir la gess parce que coach bi taxaw ne di dem ne dafa melni mom yag na competition ñom ñoy club ego do serigne mara mbacke ah ñu jox coach bi rek mu dem aha voilà xamna kon dañuy wax ne délégation bu mak conseil départemental bu Serigne Fallou Mbacké dafa yone ben délégation bu mak ñune ñom dañu bëggon na def toté waxtaan ak ñaaxata combattant yi suko defé mëna tagato dem ñibé dañu ba ñu xamné ñom la Serigne Fallou Mbacké yabal ñu wax ci turu kilifa gi Fallou ku ko gis xamné mi ngi def lu baax ci jeunesse bi mi ngi def lu espoir bi donc ay ndanaan taw fi timit war na baye ben 5 minutes bo xamne war nañ ci wax acca ñu baye kon ñi nga xamne ñom la fi président conseil départemental bu Mbacké Serigne Fallou Mbacké yabal su wa refé bismillah serigne alhamdulillah rabbil alamin ñi ngi nuyu kenn ku ci nek ngeen may ma tuuti rek ma présenté wu présenté délégation bi ma àndal man la Abdou Ngingue président de la commission jeunesse et sport du conseil départemental de Mbacké ànd ak Dagne Ndiaye conseil départemental suñu sœur
di len wax ni ci turu allo mi ci tek ci li ngeen di def bu baax ak contentement ci am ci département jeunesse bu mel ni une jeune dynamique une jeunesse disciplinée une jeunesse bo xamanteni vicieuse na len wax ne ci genre mel ni inshallah dana nek sen wet len ci jappelé di len ci taxaw fu ngeen nek ma nga fa man nak personnellement en tant que président de la commission jeunesse et sport je me réjouis vraiment de féliciter de encourager les organisateurs sen xexuna ñi ngi lay ziar bu baax ci sa initiative bi département bi soxla na jeunesse bu melni yeen ay ndaw ñu melni yeen ñu xamanteni dañuy tagat ndaw ñi ci discipline yu melni parce que discipline yu melni dafa am solo bu baax parce que discipline bu yar la discipline bo xamni képp ko xamni yang koy pratiquer en tant que pratiquant da nga yaru da nga xam fi ngay tek sa tank comme on dit rek en français un esprit sain dans un corps sain ta ñi fi nek ñepp ñi ay ndaw nañu xamanteni ñi ngi yor seen liggey ma sha Allah ñi ay élève lan ba para tamit di pratiquer ay sport bu mel ni kon bu ko défé man comme ni ma la ko waxé won xexuna en tant que pratiquant aussi hein li lu ma neex la té inshallah au sein du conseil départemental na len plaidel ba nga xamanteni genre sport yu mel ni conseil départemental da ci taxaw bu baaxa baax te yaakar na ne señ bi mi ngi wajju re xamanteni mi ngi koy defal sport bi muy le président du conseil départemental de Mbacké Serigne Fallou Mbacké képp ko xam ka nga wor pratiquant nga ci département bi señ bi woon na la ci conseil départemental ma ngi ko won dan ma ngi ko won ak ñu bari ñang ko won gis ngeen ni len señ bi dik ci sport yu mel ni moy sport de combat inshallah dana ci taxaw bu baaxa baax conseil départemental dana ci taxaw bu baaxa baax encore une fois di wax ne ca kanam ma sha Allah contane nañ bu baaxa baax jerejef koku moy le représentant du président Serigne Fallou Mbacké nek kon bo Mbacké su fekkene amna ci keneen ko xamne waaw ñu waxat ci turu Serigne Fallou Mbacké tontu ba pre nga nek conseil des sports bu Serigne Fallou Mbacké nan nga gisee département bu Mbacké be ak nan lay doxé ci walum sport waaw yaakar na ne desut ginnaw ci sport surtout sport de combat gis ngeen ne Touba sport de combat rek mom lañ permettre ñu ko fay pratiquer té yaakar na né club yu béré ñi ci biir commune bu Touba di fa def lo am solo fu melni département Mbacké fofu mom sport yépp ñu ko fay pratiquer ma sha Allah ñu ci am ay ndam kon département sport bi ñi nga nek moy autorité yi mo xam maire yi mo xam le président du conseil départemental bayyi xel ndaw ñi la ko bayyi xel sport bi la te yaakar na ne gis ngeen chaque année budget conseil départemental day allouer une somme importante bo xamni da koy jaglel sport bi lolu yeen ñep ngeen ci seen beut te chaque année wax deug yalla señ bi mi ngi ci bay waram bu baaxa baax moy le président Serigne Fallou président du conseil départemental japp na seen xel dal ci sport bi fi ak autorité yi nga xamni ño fi nek surtout muy le conseil départemental ba nga xamni fa la nek di fa liggéeyé fa la nek tamit japp la ndaw ni ci sport bi inshallah lepp lo xamni man nan ko rek inshallah da ngeen ci gis seen bop bu baaxa baax yeen jeunesse bi ak sport bi ci département Mbacké bepp nak wala jerejef kon non ngeen ko doon déggé ci 88.5 ci Bawala Media koku la fi Serigne Fallou Mbacké conseil départemental bi yabalon pour mu jappelé ci jeune yi
donc dañuy continuer suñu combat yi ndax te fekkee ne am na ken leneen lu muy defaat. Aha acca ñu jox donc ki nga xam ne moo représenté club yi fi dajale porte parole entre liggéey kung fu, su ko defee mu wax ci turu waa kung fu yëpp ñu mën a dem. Ok population bi ñu dajale fi li moom nga xam ne mooy département bu Mbacke, xale yi bëgg nañ armage. Bu jeexul tamit ñu gis benn kuréel ni day jàppale xale yi ñu do dañuy gis seen formation bi daal yëg ko. Mbooloo mi moom nga bi nga xamante ni xaw a ñu ngi siy dox autorité yëpp ñu ngi leen waaw. Ok xam naa mbooloo mi moo tax garant mu ànd ak suñu garant dan ñu ñëw fii pour teewe combustion bi pour gën a mën a recherche bu baax jafe-jafe yi nga xam ne moo am ci armation bi pour bu ñu àggee yeggee ko président donte sax dalaloon nañu ba waxtaan ak ñun si lu bëri ne dina ko saafara, waaye ñu ngi koy xaar tamit si yeneen i point yu bëri ndax armation moom ku ko seetaan xam ne sonn na parce que lée bi ñu koy defee rek ku ko xool xam ne stableut gënut, waaye nag amuñu pexe. Xale yi tamit ñooy fay seen xaalis ba pare doog a xeex, te ku xeex ba pare amoo lenn loo xamante ni dañ la koy jox, loolu metti na. Tàllal nañ si nit ñi loxo bu baax a baax a baax. Gis nañ teewaayu conseil départemental bi yëpp nag kontaan nañ si bu baax ndax nit moom yëg la solu dàllam ñëw rek mbégte la. Sant nañ leen baax si turu ànd liggéeyal kung fu bi yëpp ak Cheikh Ounah mi nga xam ne moo taxawal bis bi ngir bëgg xale yi gis seen bopp. Waaw ñu ngi siy bég bu baax a baax a baax, sant nañ leen, gërëm nañ leen, jërëjëf. Waa kon jërëjëf wax jaa yu noonu am na solo. Nan la ñuy def ba jàppale armation bi fii ci département bu Mbacke, ndaxte bu ngeen xoolee foofu bi xam ne am na solo. Jeunesse bu Mbacke, département de Mbacke bugguñu lu dul armatio, bugguñu tamit lu dul développé le seigneur, parce que li ñu def ni tey am na solo. Donc dañuy rancé autorité yëpp, képp ku mën a jàppale jeunesse sport bi rek nga jàppale leen, te xam ne jeunesse bu Mbacke bugguñu dara lu dul sport, te sport rek moo mën a suqali, parce que nit ki buy def sport dafay am yoo xam ne lu baree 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 dana ko jomma def, dana am loo xam ne tamit dañ koy def dañ koy def. Kon nag seen émission bàyyi noonu ñu continuer combat yi, parce que arbitre bi jugaat na taxaw pour mën a joxewaat signal bi pour ñu mën a continuer arbitre. Léegi nag xam naa ñu ngi dem ci beneen poids yi yeneen combat yi mi ngi commencé démarré, parce que 48 kilos bi na léegi dañuy pare ci 52 kilos yi. 52 kilos yi tamit dafay xaw a metti lool, parce que combat yi fokk nga taxaw physiquement nekk, techniquement ngay taxaw, physiquement nekk un combattant, da ngay xalaat di def lu ko mooy sa adversaire dana la mën a taxaw. Teete coach bi da ciy joué, parce que coach bi tamit ci commencement bi lay xool ba xam sa adversaire tànk la mënee wala loxo la mënee, loolu lépp da ko ci daal di corrigé waale pour mën la koñ. Dès le début da nga dangay combat di déglu waale sa coach, di calculer waale sa adversaire. Donc nekk combattant standard dafa nekk lu xaw a métti, dafa métti sax du nekkute lu xaw a métti, parce que da ngay compétir koo xam ne xamoo ba xam tànk la mënee wala loxo la mënee bëggoo bo alasi. Ok ok
waaw xamna kon rappel rek man lené xawna rawante lu béré bari mais ci léral rek mo kané pour l'instant yi ñoo ngi ci Daru Salam ci Daru Salam la nek dal man né ci fi nek ci Daru Salam la nek mais pour l'instant affaire bi dafa mel dafa xawa critique ci kom manam mbolo mo xawa bari ba ñun sax fiñu nek di liggéey né pour l'instant dañu am jafé ndax lélé gaay dañu ñëw ba sa sunu bagage yi duñu xam nuñ ci ké mo tax défa bo ñu wax ñu dégg la problème la doon lélé boy wax ñun pour ñu dégg la dañuy xaw di jafé lool motax lélé ñuy xaw di déborder xam nga abtinisien du nangu lélé nga diko jégué ci ay bagage am ak yoy day xawa day waw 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 lolou xamna ko ca yoyu waw xamna ñom defa ken fu gaay wala ñom seen gaay yoyu lele ci ñu xamni xawnu rog la ko anglais mais le problème moy kané fi mom xamna pour am sécurité waw waaw Moustapha Cham mom mako tane ci anglais fallu tamit mako tane ci anglais wax deug yalla waye le wetto dal moy kané fi mom pour l'instant pour nga xam deug liguey bi comme sécurité bi wax ak légui fi da ma la nit ñi xalé yi dañu xawa deugar bop lama lay nappal dal moy fi da am courant ko ne ci da am courant mu ne lay raw xamna nak courant da amul mbokk motax parisay mom dana war waye dañ leen di baye ak fallu wala mo commentaire ci marsi ndax mañ leen xalé yi ni ñi wéxé ni dana war waw waw xam nga affaire yi defa fi ngay tok bo né courant fi né rek day daw waw fallu mi ngi lay dégg xamna mi lay dégg ni dina léral ci kew tiaaj ak yoy mais bu dé Moustapha Cham mu ñu ci léral dara fallu mi nonu jakkalo yow kon fallu légi fallu léral la sa way bo défé waw légui señ papa li gëna graw nak moy Moustapha Cham moy cadré waw OK cadre bi bo gëssé lu lér rek xamalé Moustapha Cham boy xol fallu mi ngi non ak nel bi ngi ko taw non ak nel bi on tamit xam nga moy xam nga gaay waw non yow lay deglu motax fa l'instant faaw mu dar nobbi xam loy wax waw lolou mana OK legui seigne fallu waw parce que waw modo mom na xam nga modo commandant sana combat sana dama ko don def affaire fay moko nekh quoi mais mang waw ibrahima combat sana bi dama ko dan def en 2009 la bayona combat sanda parce que combat sanda day metti lo xamne da ngay am physique am technique da ngay am katan waaw bo gisé fi arbitre be limi wax ak ñom ci ay battu chinois lay wax ak mom parce que battu chinois bu len yo law hang new hang ça veut dire rouge bleu ñew len waaw alors yeen may deglu waaw clip waaw waaw legue law xang new xang rouge bleu ñew len so mais xamna nak ci da melne jamono ji yalla ji waaw ngay ko mom est ce kon da ko tal voilà gis nga da kay projeté mu daanu ay waaw mu daanu mais da fa melne mi we arbitre wa da fa melne yalla ji day taw dafa melne da fay taw ño arrêté ba xol muy dem té waw DJ waw da fay taw waw dongo no arrêté na combat yaangi non arbitre bi bu dé mu ñuy dégg nañu talal micro bi mu yoré